muntasar bu ngeen gëmul limaamu bay kitaabakum xoolal sa téere bi taxtafi bayna al mawlidayni déedéet ku ko def yonent ba noppi ana laa taala jaalani nabiyan dellu ca way wa man antum la tajalani nabiya bay lay dañu yees ka yor jëpp ay tun moo réussite sa bax koree yi waa ji doon wàññi ñëpp ko wër ñëpp ko wër ku ci yorul jaasi yor ndam xëy ndaak fi tal ko yet tey li leen fi indi mooy rey rek taxul sax mu jóg fu mu tëdd ñoom ñaari di ko wër ko mu ne antum ci arab mooy yéen ñi ma jàkkaar lool lam tajalani nabiyan lam tajaloni alay Jóob Kambareen antum lay ne sallallahu alayhi wa sallam yéen ñii ma wër ku ma yor gànnaay ngir man du yéen ma def yonent wa ma jaatu nafsi nabiyan du sama pexe it moo ma def yonent qad jaalani nabiya rabbul alamin sama xeet dajaloo wu ñu def ma yonent du sama pexe kan kon qad jaalani rabbul alamin nabiyan xat yàlla nii def na ma rabbul alamin yàlla mu bind yëpp nabiyan ma yonentam ci yéen waadal ilaykum moomu yónni ci yéen li ad'ukum la tajid rabbil alamin mursala ngir ma woo leen jëme ci moom fa in lam tu'minu bi anni madikum al muntazar su ngeen gëmul ne lam fa in lam tu'minu bi anni maakum waaye may ma tuuti rek man maay Mahadi yu ngeen fa in lam boo génnee faa ak lif sànni ca ñu nara boo ci dugalee lam boo expliqué wul jàngkat yi ne dafa tërëf fa in lam taj aloe fa in lam tu'minu bi anni madikum déglu gëla lam arfu nafin wa jasmin wa xalbin tuqallibu mudaari an maadiyan su leen gëmul ne man limaam ni yàlla ma yónni yow laay déglu fa la tan bayna madikum muntazar bayda qulubikum xool leen seeni téere bayna al mawlidayni ci diggante ñaari juddu yi imaamul mahdi mawludu bi anrasin imaam ni judd ci andras wa imaamul mahdi mawludu fi asrasin ak ki judd ci asras انظروا ببينيني وفاق إمام ابن حجر mu ne وقد وفاق إمام ابن حجر ibnu hajar de poona ci waxam وكذلك خطب سخران imaamu sahraani yo أنه يخرج teyal imaamu sahraani ne أنه يخرج في آخر زمان wa qaala xutbu sahraani waxu ko téere yi ngeen gëm ba weddee ko ci moo ko wax ñun waxu ne ni limaamu yawa waxul ne mën a téere yi ngeen jàng ba weddee ko moo ni mooma am déet wa qaala xutbu sahraani li muy wax أنه يخرج في آخر زمان tëbul rek dugg foofu dugg imaamu Sahraani yu ñeenti ngir yi moo leen commandé kenn ku ci nekk ki def ngir yi jënd nga lekoolam kon moo leen raw tey dañu ko laajee Mahdi yu dañu dem leen ca délégation ba demoon ca Rasulillah yéen cay dem ba ñu tontu leen ma soog a wax ñu laajte kan moo jiite woon délégation ba demoon ci la ñu ne Aliou ni Aba Talib mu fekk Nabi bi sa 15 minutes ci àdduna tëdd lu mu juróon wër ko lu ko bëggoon wër ko ci biir néegam ñu wër ko fóor yi di dikkal ko ak délégation ne nekk da ngay bëgg a faatu te danga fi bàyyi werante ndax bi ñu mun danu doon wax
lay jóge mu ne minna anna mahdi wa mahdi minni anna mahdi wa mahdi minni loolu maa gën a bëri su ko defee 15 minutes ci àdduna faatu toog mu sotal ko nga naan mu yéeru ne anna mahdi minni maay mahdi yooyu man imaamu Sahraani ne annahu yaxruju fi aaxiri zamaan mahdi yi mu ngi feeñ ci mujjug jamono rajulun yuqaalu lahu al-mahdiyu bani dana génn ci mujjug jamono góor gu ñuy wooye limaamul mahdiyu min aqsal xarbi waaye sowu bu sori da lay feeñi yamsi nasru bayna yaday 40 milan waaw yamsi nasru bayna yaday 40 milan yamsi nasru man nga kaa dégg de du nun du moom gaañee yamsi nasru bayna yaday 40 milan déglu leen bu lay tàmbali wet laame ku saxaar gi wat mbaa wata ba nga génn fii doo gis fa leer nii te ni ñu ngeen duggoon ni ngeen fa jànkunteel ñu niin la woon boo fa defee doo ko fekk yéen si nas yi yëpp bay na yëddi yar bay na mbir imaamu Sahraani yu mooy tontu moo ne Mahdi yi mu ngi génn ci mujj jamono ca saw diggante Mahdi yu diggante ndimbalul Mahdi yu ak fa mu dëkkee 40 kilomètres lay nekk 40 milan 40 kilomètres lay nekk maa wax ni moo wax ca sama appelu daaw ni bu la wuti jëlee ba nga rëmb si bi xutaan boo dëgmalee tuut ngelaw lu tàng solo la nga wéy moom soo tourné doon ñibbise boo ko duggee ngelaw lu sëdd duggale nga ñibbisee moom yéen fii nasru yëddi yi bayna 40 milan mu ne mu Ibnu Sahraani ne Mahdi boobu nag day taawloo Isa aw rabbi ku ñu wax Isa lay taawloo wala ba mu leer kon bu Seydina Isa juddoo Mahdi yi jur ko mu jullee Mahdi yi wax jàngoom mu nekk Mahdi ak saxam mu ngi saxa ci dikk ak Isa la mahdiyan ila Isa lii lépp ñu jàng ko ba dajale ko xat rek ak kontar ak weddi parce que nga ne fang naa te taamu nisaam laa nu boo te baadu te wax bi dara laale wu ci maa ngi jàng benn addis démb ci kanam xalifa ba ci Yoff fa ja Aysatu di wax ne wax leen ni nabi mooy xitaamul anbiyaa yi waaye bu leen wax ni yeneen du ñëw gannaawam maa ngi koy jàng démb ci téere bu waa Iraq yi ñu xalifa bi ñu di ko lëngatu di Aysatu mu nga xam ni bu wax yu masaa ñëw fekk fi nabi moo koy recevoir bi bind ni junni hadis mooy wax naa yéen nit ñi man ngeen a wax ni nabi mooy xitaamul anbiyaa yi waaye bu leen wax nag ni laa nabi ba'dahu bu leen ko wax waaw anna zaaran fi asal jinsi al-aswad dana feeñ ci der bu ñuul bi lam yasibahu ahadun waaye lam yahbisoo jortuñu woon ne yonente la feeñ ci der bu ñuul wa saara amrun mushkilun bayna al-ulamaa'i وذلك الأمر مشكل بين العلماء من wax ji der bu ñuul fooguñu woon ne yéen dafa feeñ ci ñoom bàyyi laay feeñ ci ñun mais muskil lu mëntu la nag bayna ulama ci jàngkat yi imaamul Mahdi nañu sikkar nag bismillah imaamul Mahdi nañu sikkar